est-ce que xam nga ni impossible bi ñu topp nii. waaw di ko tàccu impossible mënoo ne jëlal apostrophe bi dugal ko diggante i bi ak m bi ça te donne ayam boo ko anglicisé. daf la jox ayam possible. c'est très clair. impossible boo ko bindee en lettre capitale nii. IMPO2SIBLE. nga dugal apostrophe bi entre i bi ak m bi. boo ko anglicisé daf la jox ayam possible. même l'impossible te dit qu'il est possible. En développement personnel, l'impossible n'existe pas. Logam defal ko sa bopp yàlla yaa ay logam defal ko sa bopp yàlla yaa juddu nekk kenn ci sa wéjuru góor. waaw man yàlla dogal na maay sama taawu yaay. di sama taawu papa. sama papa man kese la am ci doom décédé. il a vécu 37 ans sama papa fanweeri at ak juróom-ñaar la am génn àddina ñu koy wax Idrissa Dieye. Idrissa Dieye. jàngale na fi Kaba Sall pendant 20 ans. waaw. bi muy dem di làqu man fukki at ak ñett laa am di xale bu ndaw. 13 ans 13 ans laa am. si ku sa waajur wu góor génn àddina day mel ni daal daanaka sax say bët day fat boo amul ay nit ñu baax ay kilifa yoo xam ne mat nañ kilifa yu la doomoo teg la si seen wet maanaam da ngay perdi li wolof naan da ngay perdi. waaye jooyuma dara ndax sëñ Muniru Njëgeen mi nga xam ne daf maa téye. waaye sëñ Modou Dieng Baye defal yàlla toujours ma wax ko. dafa ma dégg tudd lu bari waaw. dama leen di tudd lu bari. gis nga bi ma nee cëpp. waaw déjà bi ma ganee àddina 11 mois la barkeelu si sama yaay ñu jël ma feral ma jox ma sama maam ak kër Sambakat. 11 mois 11 mois. à l'âge de 11 mois meewu gigos bii. laa daan barkeeloo. sama yaay boobu muy liggéey mënu ma boole ak liggéeyam. moom mu nekk à Bambey man ma nekk Kër Sambakan fa laa nekk ak sama maam Mariette Wade ba am entrée en sixième. door a jóge Kër Sambakan dem Bambey continuer sama cycle collège. waaye diggante boobu yépp nekkuma ak sama ndey nekkuma ak sama baay. gisoo ci kenn gisuma si kenn sama maam daal laa nekkal. yàlla nag nattu woon ma si laax. ci laax waaw. su may xëy di jàngi daal mun ma na nga góorgóorlu bu baax Ablaye na nga góorgóorlu loo bëgg ma toggal la añ ma ne ko laax. waaye gis nga dëkk bi bu rang bi defee nii rang wàcc bi bu ñu defee nii en rang. maay ne sa kanam sama jàng nag musuma ko fooy. waaye sëñ Pape bi ma nee cëpp États-Unis xaw ma fa kenn. bi nga ne. bi ma nee cëpp États-Unis pour la première fois. xaw ma fa kenn. j'étais parti dans le cadre de ma thèse de doctorat xaw ma kenn Amérique. ma ni cëpp États-Unis New Jersey ak samay bagages. noonu laa continuer daal di dem Ohio Columbus. waaw sama deuxième voyage ma daal di dem Detroit dans le Michigan. ñaari voyage yépp fa ma jëm xaw ma fa kenn xam-xam moo ma yëkkati woon. xam-xam moo ma yëkkati woon. jar naa dem ba Chine ni ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxee. France dama faa sonn. da nga sonn loolu dama sonn France. am na ay moment yu la marqué yoo xam ne dañ di fay mitit. daawa dem sax ba nar a découragé. non ba nar a découragé pour te dire que. xëy naa benn bis aw ma lu ma añee aw ma lu ma ndekkee paquetu lentille bu yàgg laa fekk sama armoire sama xarit yi ma miin dégg nañ ma koy nettali. ma xëy war a jàngi aw ma lu ma lekk. mais foofu c'est fréquent amoo bourse amoo aide boo amul liggéey Pape. Sénégal li mu ñàkk ci ay intellectuels de haut niveau yoo xam ne ils ont le bac dem après le bac gënul naam possible na mais gënul mais da ngay dem xoolal sa emploi du temps dafay fees. doo mën a liggéey à côté. boo amul bourse amoo ku la dimbali maanaam di la yónnee xaalis mais collecter fii difficilement 100 000 francs yónnee ko fa jeune étudiant ba 153 euros la fay doon mënul sax fay luyaas man nekk ci situation yooyu. mais paquetu lentille boobu laa jël daal di koy baxal daal di koy kii. fa ma doon liggéeyee noonu nga xam ni si minuit laay xëy ba 6 heures du matin 2 heures de temps lañ ma doon fay comme porteur de presse dans le 16e arrondissement de Paris. là où vivent les milliardaires et les millionnaires de la France man maa yoreen seen livraison journal Le Figaro chaque guddi j'avais le code de tous les appartements. yàlla mooy sama borom tiim na ma. la nuit benn bi sëñ Pape la nuit. man ak police ñoo daan fanaan ba bët set te xamuñu ne aw ma kayit. njortu na ndeg nii kii di liggéey nii. si guddi gi nii. ben il doit être légal. mais aw ma kayit. mais am naa carte d'étudiant je suis légalement inscrit à l'université mais au may kayit parce que expliqué woon naa la dernière fois. léegi bi ma ñëwee
dugg si benn kër fekk fa benn waaye mu teg ma fetal. mu teg la. mu teg ma fetal man dama demoon jàngi xam-xam di liggéey pour suturlu dimbali sama waajur di liggéey guddi dans le noir ni kàppaj buntu appartement waa ji xam naa daf ma tegoon nitu guddi wala kuy dox wala genre yooyu teg ma fetal ni ma dama lay rey loo fi wut ma wan ko datu quotidien Le Figaro bi ni ko monsieur je suis désolé je suis étudiant je travaille comme ça me permet de subvenir à mes besoins waa ji ma wan ko datu journal bi xanaa war na la doy seede ni journal bi ñu ngi koy door a génnee si guddi gi dama koy indil ñi nga xam ne ñoo ko moom comme livreur je travaillais comme livreur de presse comme porteur de presse léegi nag bi ma ñëwee waa ji gëw ma na retiré ma ni ko tiireel nga xoolal maa la ko wax sëñ Pape dëgg la tiireel waa ji kat yi kay ma ni ko tiireel xam naa nag xëy na taxul di ko dafa ànduloon ak sa bopp ma dem wax ko sama boss mu ni ma dama lay remplacer dama lay jëlee secteur boobu yàlla xam na ni ma ni ko du si am damay retourner foofu damay liggéey damay daan sama doole su ma reyee ma xam ni dee naa yàlla moo ko tuddoon bàyyi man duma koy daw li may wax nii suñ ñi ma xam-xam na ñi du ma waxantu nii la demee bi maanaam souffrance yooyu du tàqalikoo ak yow da nga siy sant yàlla. mais li nga wax aussi nii bi ngay def sama thèse de doctorat da nga tëb miir Cheikh Ablaye loolu lu mu demee maanaam man aw may kayit waaw je suis légalement inscrit à l'université avec un professeur qui me suit en France au département d'anthropologie et de sociologie de Paris 8 avec un professeur qui me suit à Gaston Berger j'ai fait une thèse de co-tutelle avec double encadrement moo waral 2 doctorats yi léegi nag nee naa la Sarkozy bind naa ko mu tontu ma ni ma demal sous préfecture ñu jox la say kayit ma dem ñu ni duñ ma jox kayit mais ma war a soutenir sëñ Pape est-ce que xam nga soutenance thèse de doctorat il te faut 3 ans 3 ans ak 350 pages man j'ai soutenu ma thèse en 2 ans ak 641 pages 600 man am naa thèse bi. yónnee naa la thèse bi. gis nga ko. waaw man kay nee naa Cheikh Ablaye bi mu bind lii fan la newoon. parce que man est-ce que da nga nelaw. boo nee ma au moins au plus wala nga ni maanaam au plus man sa plus man laay dem toog ci prix ka nga xam ni yor na setal la ndox di ko duy te feesul wala mu jëfandiku ko ba noppi te duyaatu ko. nit. war ngaa jombale sa bopp. jël setal la ndox wala lu mu mënti doon di wut ndox. di ko duy à moitié wala au 3/4 plein déggoo ma de dans la vie courante sax yow maanaam sa grandeur ambition dafa war a déteindre si say activité fa nga aj sa yéene ak sa rythme ak sa passif li ngay def daf saa war a feeñ maanaam tey jii man su ma jëlee seta la tiim ndaali nii di duy wala robinet bi man du ma duy seta la mukk au 3/4 wala mu des tuuti wallahi alazim yàlla mooy sama borom seta la su ma koy duy dama koy duy ba mu fees dell su ma ko utiliser ba noppi dama koy duyaat ba mu fees dell teg fa ndax nit dina ko soxlawaat sama ginnaaw li waral feesal bu njëkk bi mooy. su ma ko feesalul day mel ni man li ma bëgg matul. très clair day mel ni li ma bëgg matul. day mel ni li ma bëgg matul. te man toujours rek au le plus important ak le plus élevé moom ngay viser waaye boo ko duyee bi defali ko ba noppi. waa ji duyaat ko teg ko fa. nit dina ko soxla sa ginnaaw bu sa jëfandikoo yàlla bindal la tuyaaba donc nit war ngay bàyyi xel ñeneen ñi waaye war ngay yëkkati sa himma ak sa yitte ak sa passif maam Cheikh Ibra nee na farlu leen si yitte ndax yitte mooy yattu bunt Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine loolu la wax farlu leen si yitte ndax yitte mooy yattu bunt mooy yattu bunt mooy yattu bunt sa maam Alaaji Mouhamed Ndiéguène bu nit di yoggi yambare bëggul lu baax bëggul boppam fonkul boppam nee la lay teg du la tooñ du la wax safaan du la ko def mais du seq ak yow dara ndax bëggul ko yambare bëggul ko yox-yoxi maam Alaaji te nag bu doon sax as lëf yaroo nañ ko ci keppaar dans la vie il faut se donner de grandes ambitions aux grands hommes les grandes ambitions aux petits les petites ambitions est-ce que xam nga ni impossible bi ñu topp nii. di ko tàccu impossible mënoo ne jëlal apostrophe bi dugal ko diggante i bi ak m bi ça te donne I am boo ko anglicisé. daf la jox I am possible. c'est très clair. impossible boo ko bindee en lettre capitale nii. IMPO2SIBLE. nga dugal apostrophe bi entre i bi ak m bi. boo ko anglicisé daf la jox I am possible.
même l'impossible te dit qu'il est possible en développement personnel l'impossible n'existe pas. loolu toog naa fi ñeenti at yoo xam ne benn pantalon ak benn chemise laa dese fii à Kër Mamélage. samay mbokk ñu ngi may dégg samay xarit ñu ngi may dégg. ñeenti atu yàlla yoo xam ne benn pantalon laa am ak benn chemise si ay jafe-jafe ay tar-tar yoo xam ni du yaa fuusoo maanaam jàng nga dem nga bitim réew jàngi ba ñëw mais ñibbisi nga réew mi dëgër nga nekk si ay tar-tar yoo xam ni avec une famille à entretenir. bi nga jógee France bi ma jógee France. ñëw benn tubay def naa ENA niveau A ba entretien avec le jury ñu téye ma jamono yooyu la woon 4 ans yoo xam ne benn tubay ak benn pantalon laa am boo ma gisee da nga may yërëm am na sax ñu foogoon ñu doon wax leneen mais ils n'ont rien compris. lan moo nekkoon sa force. lan moo nekkoon sama force mooy wallahi dama daan diisoo ak suñu borom nee naa la jumaay Kër Mamélage yi wéet naa fa ba tay laaj ko Pa Diallo moom ñeenti at yoo xam ni boo jumaaje boo ñëwee gis nga bu ñu daan julli it damay bàyyi ba ñu kàbbar ma dem fa rang bi yam fa lay lal sama sijaada toog ndax du ma am yére yu ma sol góor gu naan Pa Alaaji Gool Njegeen njabootam ñu ngi may dégg fekk na ma fa buntu kër sëñ Bay di aan ni ma Ablaye looy def fii fekk moom si dëddu àddina woyof buggul mbooloo buggul fës foofu la daan lal fii maanaam day bàyyi ba ñu kàbbar mu ñëw fekk fii rang bi yam fa lay kàbbar mu ñëw fekk ma fa ma nit loolu laa doon wut ñu kàbbar nga xam ne le strict nécessaire laay fekk ñibbi am yoonu julli ndax au moins lu ma sol pantalon ak chemise laa julli jee jour boobu tabaski xaw ma korité paa bi fekk ma fa di jooy nii soo ma ko waxoon ma jox la loo sol mais loolu lépp sëñ Pape dama see sant suñu borom yàlla moo am ndax boo jàngee ba noppi à l'université yàlla daf lay dugal beneen université pour nattal la kaay ma nattu la mooy kaay ma nattal la. xanaa mooy l'université de la vie. l'université de la vie et ça passe par les épreuves moo tax mën nga ko tuddee l'université des épreuves tubaab naan ko la traversée du désert. ci noonu ñàkk nga fi sa doom. ñàkk naa fi sama doom. ci ay conditions yu doy waar. ba tey ci ba fii may wax ak yow nii. ba tey ci jafe-jafe tartar yi. ay tartar. nga ñàkk sa doom. ma ñàkk sama doom si conditions yi doy waar muy sama taaw ma tudde woon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Mouhamadul Amin Abdoulaye Dieye dans des conditions extrêmement difficiles. nan nga ko dundee. am kilifa sax moo tax sax affaire bi yam fii am kilifa waaye doy na kéemaan waaye akama see sant yàlla ndax munoo étudiants yi dégg nouvelle bi ñëw. professeurs yi dégg nouvelle bi ñëw ngay un professeur de développement personnel ngay un professeur de psychologie ngay un universitaire enterrement ba say étudiant wër la ngay salit di rouler dans la boue di jooy di tàqalikoo ak sa sabo dañ naan kii lan ñu daan jàngal classe mais lii firiwul lool ma doyloo suñu borom muñ damaa muñ non damaa muñ parce que sëñ Pape kenn du fekk nit mu toog ak gileem gu nu miche ñu naan ko muñal dañ lay fekk si lu tar lu diis lu wex xat doo xam noo koy def su boobaa fa la muñ di amee solo waaye yow mii ñu yekkal la fii miche yi bu baax ñu naan la sëñ Pape muñal looy muñ foo ko dégg rek nit ki mu ngi bëgg dee waaye aka am salaire moom muñ parce que yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñ yi maa ngi ànd ak ñii muñ man yàlla suñu borom maa ngi ànd ak way muñ. wasbir kama sabara ulul azm min ar-rusul. mu ngi noonu. loolu la yàlla wax yonent bi de. maa la ko wax inna allaha ma'a sabirin tamit. jeex na tàkk. mais boo amee sëriñ nii maanaam faaw fa mu jaar am jeexital ci sa dund. te ñun suñu mag ñi ñëpp ils ont mené une vie de résistance maanaam àddina faaw nga xam ni yoon wi ce n'est pas le chemin qui est difficile c'est le difficile en tant que tel qui est le chemin. Le président Abdou Diouf nee na il aime beaucoup cette citation. mënoo ko interviewé moom président Abdou Diouf sëñ Pape nee na bëgg na loolu ci mënoo ko interviewé. waaw ba interview bi jeex man maa la ko wax. waaw te neewu la kii que God a dit ce n'est pas le chemin qui est difficile mais c'est le difficile en tant que tel qui est le chemin. faram fàcce ko. maanaam yoon wi mettiwul jafewul metti ak jafe-jafe mooy yoon wi loolu la kii que God wax loolu ëlëm xelu Abdou Diouf ba mënoo ko interviewé te waxula loolu. dama daan waxtaan ak suñu borom en méditation naan ko man nga lépp ba mu des toroxal sa jàmm. nga koy wax loolu yow. ma koy wax loolu yàlla yow suñu borom tële woo dara boo amee looy tële benn biir lay doon muy doo tooñ sa jaam doo ko toroxal Pape ma xam fi ma jëm accroché wu. xamoon nga fi nga jëm. xamoon naa fi ma jëm accroché wu gis nga am na yoo xam ne dafa doy kéemaan sax gis nga jamono yooyu 4 ans yooyu.
mais am na si boo xamante ne si la maam Abdou Aziz Dabakh wàcc gis nga bi maam Abdou wàccee. waaw musuma woon dem Tivaouane wàcc nii en chair et en os dama daan romb rek dem UGB dem jàngi man nag ay kilifay politique yi ngay dégg ñu bari ñoo nekkandoo woon à l'université Gaston Berger du ma lim su ma limoon nga sëñ bi nga taf sa kii ñoo dëkkoon am na ñoo xam ne sax maa leen jàngal karaté. du ma tudd. yàlla sedd na ko. mais bi maam Abdou Aziz Dabakh wàccee man laa mës a teg sama tànk Tivaouane def naa fa 3 jours. ñetti fanu yàlla. ci dem bi nga fa dem noonu. dem bi ma fa dem noonu jaale ji de def naa fa 3 jours yàlla mooy sama borom. sëñ Pape bu bëccëgee ma ne si xew mi cérémonie bi togg yi raxas yi barkeelu xam lan moo nekk si liggéeyal nit yàlla bu guddee ma dem tëdd si wetam nelaw pendant 3 jours te loolu lépp jamonoy jafe-jafe yooyu la ma fekk. ci jamono jafe-jafe ci jamonoy jafe-jafe yooyu. sëñ Pape nee naa la ce n'est pas parce que les choses sont difficiles que nous n'osons pas c'est parce que nous n'osons pas que les choses sont difficiles. le développement personnel xam nga day doon benn science boo xam ni mu ngi ci biir psychologie. Le développement personnel appartient à la psychologie, est une entité disciplinaire de la psychologie. Et la psychologie est une science qui appartient à la catégorie des sciences humaines et sociales. Xam nga 2 catégories de sciences ñoo am. Les sciences exactes, dites rationnelles, dites pures, dites dures. Exemple maths, physique, chimie, PC, SVT, etc. Astronomie, etc. Il y a une autre catégorie de sciences qu'on appelle les sciences humaines et sociales. Elles sont apparues suite à la révolution industrielle en Occident. Suite à un chaos social généralisé causé par cette révolution industrielle dans ses effets pervers et collatéraux. Il fallait l'émergence d'une nouvelle forme de science capable de prendre en charge les problématiques humaines et sociales. C'est en ce moment-là que les sciences humaines et sociales sont nées. Exemple, psychologie, anthropologie, sociologie, économie. L'économie n'est pas une science exacte. C'est une science sociale et humaine. Parce que dans la vie, c'est la comptabilité et la statistique qui sont des sciences exactes. Mais l'économie est une science humaine. Donc, c'est dans cette psychologie-là qu'est logé le développement personnel. C'est-à-dire, il y a un fort potentiel humain, intarissable, inconnu, inexploité, qui dort en l'homme et qu'il faut réveiller, qu'il faut éveiller. Et c'est ça la finalité du développement personnel. La méthodik socratique. L'art de faire accoucher les esprits. Tout à fait. mais Cheikh Ablaye nan nga koy réveiller. xam nga loolu nga ni kon nit ku nekk am na lu ne ci yow nga xam ko nga ñàkk ko xam. nit ku amul njariñ amul nit ku amul solo amul nit mooy réere boppam te xam-xam yépp xam-xam bi ci foor gën see kawe mooy xam sa bopp ndax boo xamee sa bopp di nga xam li nga mën li nga mënul li la war li la warul li nga war a ñemee def ak li nga war a jomb loolu xam sa bopp moo la koy may. est-ce que xam nga ni nit ni nga war a toogee nii sëñ bi da ngaa war a toog yow kese ci sa ruq di jàng sa bopp. toog yow kese ci sa ruq. sama wasila nee na ma nit dañ koy jàng comme ni ñuy jàngee darsu xam-xam noonu la ñuy jàngi nit waaye jàng bi gën a fort. waaw mooy jàng sa bopp. Pape il faut s'auto-éduquer s'auto-écouter. s'auto-écouter. déglu sa bopp. déglu sa bopp. mais boo déglu sa bopp lu mu lay wax. est-ce que xam nga ni boo toogee nii si je parle aux étudiants il faut prendre le temps de s'auto-écouter et de s'auto-connaître parce que dans la vie toute génération a une mission soit à accomplir soit à trahir et chers étudiants chers jeunes sénégalais ne soyez pas de ceux qui vont trahir leur mission mais soyez de ceux qui vont accomplir leur mission et le développement de ce pays nous incombe à nous tous. Il faut que chacun y mette du sien pour que le Sénégal se redresse. C'est comme une vache à terre. Il faut que tu mettes ta main de l'autre côté, moi de ce côté-là, 2 autres de l'autre côté, prip, et on donne le signal. Si on soulève ensemble et de manière concertée et coordonnée, la vache va se redresser sans aucune peine ni difficulté. Très clair. Donc, développement Sénégal, de État kese, de société civile kese, de opposition kese, de étudiant bi kese, de parent bi kese, ku si nekk ak sa làccu responsabilité. nan ngay dégloo sa bopp. nan ngay dégloo sa bopp la méditation moo lay permettre nga connaître sa bopp. Le prophète de l'islam a dit en chaque musulman dort un 6e sens. Prenez le temps d'écouter ce 6e sens-là et de l'éveiller. sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète.
est-ce que xam nga ni lorsque tu dois choisir sëñ Pape question de développement personnel. Lorsque tu dois choisir deux choses la chose qui t'attire le plus. Qui plaît plus à ton âme charnelle. C'est pas le bon choix, c'est pas la bonne chose à prendre. Ah bon? maa la ko wax la ngay ragal di ko daw ñemewoo ko loolu mooy li gën ci yow. la ngay ragal di ko daw. la ngay ragal di ko daw. maanaam ñaari mbir boo si waroon tànn tey. bii neex la intéressé la attiré la bële ñemewoo ko quoi amoo courage. pour dem jël ko. booba noonu c'est le bon choix parce que seytaane li gën ci yow daf la koy ragalloo. daf la koy ragalloo daf la koy dawloo daf la koy diisal ba yow doo ko ñemee gàlloo. nga jàpp ni lii mënuma ko réaliser. nga jàpp ni lii mënuma ko réaliser. nee naa la les Anglais disent que la seule limite reste le ciel et personne ne l'a encore touché. Allahu akbar. Dans la vie, il faut en permanence, dans le développement personnel, il faut en permanence se remettre en question. C'est-à-dire se poser des questions. Moi, écoute de soi. La personne doit se remettre en question. Qu'est-ce que cela veut dire se remettre en question? La personne doit se poser des questions. Question yoy. Yow yaay émetteur bi, yaay récepteur bi. Yow yaay interlocuteur bi. Ken amul tontu li kudul yow mi nga xamni ken gënu la xam sa bop. Wallahi dëgg la. C'est très clair. Te dans la méditation da ngay dégonfler. Boo toogee nii yow kese dara perturbé wu la dara dérangé wu la sëñ Pape boo ko yëgee ak boo ko yëgul yépp yaa ngi dégonflé da ngay toog ba si yàgg beneen air nouveau beneen souffle moo lay dugg nga beesaat taq si himma ak iradatu ak pas-pas ak pastef sëñ Pape ku la raw daf laa ëpp pastef ku la raw daf laa ëpp yitte ku la raw daf laa ëpp détermination rien dans la vie ne peut se construire sans ces 4 D ces 3 F ces 3 C et ces 4 P. Lesquels? Dans le développement personnel. Les 4 D, c'est le désir de le faire, le premier D, Pape. Le désir de le faire. Le désir de le faire. Ah, parce qu'il faut que le désir soit pareil. Très clair. Devant une ambition, devant un projet et un dessein, EIN, il faut désirer le projet. Il faut désirer la chose. Au-delà d'un simple plaisir béat, tu dois aller au désir. Le désir est plus fort que le plaisir en psychologie. Le simple plaisir, si tu ne le satisfais pas, il n'y a pas mort d'homme, il n'y a aucun souci. Très clair. Voilà, tu attends la prochaine fois, tu remets ça. Mais le désir ne te quitte jamais tant que tu ne l'auras satisfait. Devant un projet et une ambition, on doit être hanté par un désir de le faire, le premier D. Le deuxième D, la décision de passer à l'action. C'est pas wolof Njaay nee na kenn du jëf ba raw la nga fas yéene di wax ba dab ko. déedéet. wolof nee na. waaw. kenn du jëf ba raw la. waaw. nga fas yéene di wax ba dab ko amul. amul fenn. La décision de passer à l'acte, à l'action. Tu sors de la simple parole vaine et déconstructive, tu rentres dans le domaine de l'action novatrice et constructive. jëf. muy jëf. jëf nañu bàyyi ba dem yombal xiyam. ni ko maam Cheikh waxee. ba yàlla fay wax bàyyi jëf. logam defal ko sa bopp yàlla yaa ay logam defal ko sa bopp yàlla yaa